waa ji doon waxam daf ma touché parce que nee na yaayu Aziz moo sentir ci yaramam ne sama doom day dégguma ko te ñàkk digg gii su deewul mi ngi ci kaso bi. yaay dafa foor, deret dafa foor, meen dafa foor. yaayu Aziz moo toog yàlla yëgal ko ne ko am na lu dal sa doom. moom yaayu Aziz yàllaa ko yëgal parce que njuréel ordre cambritoral xaw ma nañuy waxee ordre cambritoral bi te nga xam ne moom la yàlla takke woon ci biir bi. deret jooju mu Aziz nàmp ci biiram loolu la yaay gi sentir sama doom day daan na toog te musul toog ay fan benn fan te woowu ma waaye dégguma ko fan yi yépp am naa lu ma yëg. sama doom bu deewul mi ngi ci kaso bi. waa ji mu ne bi yaay ji waxee loolu rekk am ku woo magu Aziz Dabala man nag looloo ma rey fi mu ne man gàcce gu rëy gii ma am déception bu rëy bii ma am man dootuma jëlalati kenn paar man commencement man dootuma jëlalati kenn paar man lii moom du tuub naa ko depuis tey. man lii moom tuut naa ko depuis tey 1 2 3 ma naan déedéet bu leen tudd diw deful nangam ak nangam deful déedéet dama ne kooku sañu koo def kooku ku ko xool ku ko nangam dama ne jamono bii lu ñu tuumaal nit moom la. waaye tudduma kenn de xam naa leen nag duulkati ndaanaan yi nga xam ne ñu ngi ma topp nekk ci sama live bi. man rek lañuy xaar su ma waxee ñu ne Pape Mbaye tuddati na ñu jël sama photo jël photo jàmbur taf ko ne kii la Pape Mbaye waxal. waxuma ak kenn de tudduma kenn léegi sax dafa am ko ma wax ne ma Mbaye del wax waaye bul tuddati tur dootuma tuddati turu kenn. wala ma def ni Rox di def papa naa mama naa papa naa mama naa lii rek. waaye man li ma jaaxal ci wax ji journaliste bi wax. yaayu Aziz bi mu waxee loolu ba pare magu Aziz bi nee na dañ ko woo téléphone ne ko man dey gëj naa dégg Aziz maa ngi koy woo boobu ba tey mënuma koo jot tee ngaa ñëw ñu ànd dem këram kër goo xam ne mosoo faa am sens interdit di ànd ak Aziz Dabala chaque jour di lekkandoog moom di naanandoog moom chaque jour nga taal sa oto wala nga jël taxi wala nga wut ride ñu wàcce la fa nga ñëw fëgg soo toogee 2 fan ba 3 fan gisoo ko na nga daan def di dem te woowoo magi Aziz war ngaa mën a dem yow kese fëgg ji. hey xam nga lan la létt leen ñu mbaa ngeen firiñu nit ñi sonn nañ. bala ngeen di def bala ngeen di moytu nag ma def leen tuunu neen yéen sénégalais yi juutu leen ngeen gis nga bu ma leen juutoo yéen sénégalais yi def taatu neen nii xam nga aadamoo génneloon na leen kooyam yooyu mel ni mergees man nag dama leen di juutu def leen taatu neen nii xoola ubbi ne nii ŋaayi sama xottu taati juutu leen sénégalais ci ngeen di torox ba faw parce que foog ngeen léttu ñu mbaa ngeen firiñu. nit ñi sonn nañ surtout cas bii dafa sonal nit ñi lii dañ ko war a lijjanti parce que Sénégal na nañ waxante dëgg yéen dik maa ngi wax ak yéen de xam naa ne dulkati ndaanaa ne dinañ dem ne Pape Mbaye dinañ dagg vidéo bi ne Pape Mbaye mi ngi wax ak waa dik yéen waa dik musuleen nuyu le nii enquête bu ngeen mës a enquête lu rey ba garaaw lu crime garaaw 2 jours ngeen génn yeewi askan wi yeewi leen ñu ngir yàlla danoo sonn dimbali leen ñu kaawu Aziz Dabala bi tax na kenn lekkatul kenn naanatul man fi mu ne bu ma yeewoo akola ay mat leen laay ndekkee mat leen yii te man ay croissant laa doon ndekkee ay mat leen te mat leen bu ma ci lokk 2 laay log wala 3 ne xaaral ma génn sàjjati yuuxu nit ñi stressé nañ nit ñi sonn nañ nit ñi seen fit dem na dama ne génn leen ngeen wax ak nit ñi kenn nelawatul Europe nelawatul
Asie nelawatul, Chine nelawatuñu, Corée nelawatuñu, Japon nelawatuñu, Afrique nelawatuñu, kenn nelawatul ndax kaawu Aziz Dabala bi. man dama ragal ni Aziz wàlliwu la wala waali wàlliwu la. nit ñi dañuy toog ba 5 heures du matin 8 heures ci bëccëg war a liggéey sax waaye dañuy toog ci kaa yi di déglu démb laay fu téléphone bi ba 10 heures ci bëccëg midi nit ñaa ngi toog di déglu kenn nanguta nelaw yi. dimbali leen ñu source yi ñu leen jox nag source yi leer la parce que waa ji nee na diw moo rey dañoo foogoon ne jaawo moo rey ndakate jaawo reyul ku tudd Ousseynou moo rey ku tudd Assane moo rey. Aziz Dabala magam ji woo nañ ko mag ji papa naa kurus nee na dañ ma woo ne ma nañ dem ma ñëw ñu ne ma nañ dajji bunt bi ñu dajji bunt bi ëllëg ñu jiitu waaye dañ ma ne yow jiitul ma dugg jiitu ñu ne ma xoolal duus bi. xam nga tamit yooyu yëpp boo koy diglu tamit toog analyser sa xel mi danaan xam nga lan la nag lii nag ñu lett nit ñi mbaa ñu firi nit ñi bu ma kenn duulali nag naan mbaaya nee na diw parce que xam naa leen da ngeen di toog ëllëg ci biir leneen bu amee ñu ne Pambaay da yaa fi doon wax naan diw nangam mais dama ne man sama xel dafa commencé ñaaw te défendratuma kenn nag yaayu Aziz Dabala sax buñ ko nee moo rey Aziz damay génn ne mën naa ne parce que am na foo xam ne boo fa tolloog nit ki gis nga doomu aadama am na foo xam ne boo fa tolloog nit ki sincérité bi ngeen di woote mu doon lu dëggu mbëggeel gi ngeen di woote mu doon lu dëggu et buñ ko reyee kenn du la ci soupçonné kaay la ñu waxante dëgg nag xam nga lan la fan yii yëpp jikko sénégalais laa yoroon jikko hypocrite di nëbb ka di raayal parce que sénégalais soo bëggee wax bëgg lu neex nit ñi da ngay nëbb ka raayal ak di def jikko hypocrite fan yii yëpp jikkooy sénégalais laa yor mais dama ne sama jikko gambien bi ñëwaat na damay dëggu. nañ waxante dëgg nañ leen dëggu gambien laa te gambien dafa dëggu nañ leen dëggu nit ki am na noo xam ne nii tey soo ko melee ak sa nit mbëggeel gi sincère mbëggeel gi doon lu dëggu mbëggeel gi doon loo xam ne amul daray féex mbëggeel gi doon loo xam ne li ngay wane ci biti moo nekk ci biir suñ ko reyee doo ci feeñ kenn du la ci woo kenn du la ci enquête kenn du la ci soupçonné parce que dañu naan kii sañu ta def lii mais nga toog ñu naan la yow police bi mu la woowee ne la foo nekkoon nga naan maa ngi sama kër tëdd ñu xool sa téléphone gis ne téléphone bi waaw maa ngi sama kër loo doon def dama doon nelaw ñu xool même heure bi gis téléphone bi mu nekk ci place bi ñu reyee nit ñi téléphone bi wane ni yow yaa ngi doon wax ak koo xam ne jàpp nañ ko ne moo rey yëf yi dafa luus nag nañ waxante dëgg nag nañ waxante dëgg lif yëf yi dafa luus te nag dégg naa ay xeetu réputation yoo xam ne man dégguma ko woon de man xam nga man yàlla dafa def man xawma lu bon moo tax du may seede ci nit lu bon ku ma gis nga leer di sourire rek di reetaan damay foog ne nit ku baax nga man nii la ma yàlla bindee mais démb dégg naa ay seede yoo xam ne dégg naa ay réputation yoo xam ne ku ñu tuumaal ma ni nit ñi duñ ko war a miimaa dégg naa ay xeetu violence dégg naa ay xeetu bandi dégg naa ay jikkoy gajangeer dégg naa ay jikkoy kooba dégg naa ay fréquentation wu wuyu dégg naa ay fréquentation wu bandi moo tax kuy xaritool xoolal koy xaritool
bàyyi leen di xaritoog defkat yi. defkat du mbokk. bàyyi leen di xaritoog kooba yi kooba du mbokk. bàyyi leen di xaritoog caga caga du mbokk. bàyyi leen di xaritoog wuyu wuyu du mbokk. xale yi ñoo daan wax caapa ñaama jëf xaw ma nuñ koy waxee naka papa góor ña ca góor ña jigéen ña ca jigéen ña caapa ñaama tus ca góor ña waaye caga ja ca caga ja góor ji lesbienne ya ca lesbienne ya góor jigéen ya ca góor jigéen ya wuyu ya ca wuyu ya caapa ñaama tus. bàyyi leen di xaritoo dama leen koy wax chaque jour. bàyyi leen di xaritoo bàyyi leen di àndandoo dama ne du ñëpp de léegi lii la ma sénégalais yi ñaan mbaaye bul di généraliser ma ne leen dinaa leen ko may du ñëpp a bon de waaye sénégalais yu ci bari baaxunu te sañ nañu lu ne man duma miimal sénégalais lu ne man su ma ñëwoon léegi nii Dubaay gii fekk ñu tëral nit rendi ko fees ko lekk yàpp wi di naan deret bi ma ñëw naar yi yuuxu ñu ne kan moo ko def ñu ne benn sénégalais moo ko def dama leen naan dëgg la sañ nañu lu ne man duma miimal sénégalais lu ne loo ragal foog ne duñ ko def ñeme nañ ko. yow tamit ku mën a sulli néew bu dee ku mën a sulli nit ku dee néew bu yàlla rey mu nekk ci biir bàmmeel ku yàlla rey mu nekk ci biir bàmmeel juróom-ñaari fan nga simmi ko deret ji butit yi génn ak mbàq yi saxi di walla ngaan xet giy gilli nga taal ko tiim ko boole koog di woy soo ko laalee Sonko namm naa la taal néew bu dee ba pare di woy Sonko namm naa la yow tamit nga naan kii sañ nañ lu ne. léegi laa dugal ci sama page bi ay vidéo ñoo xam ne ñu ngi jël ay kuur di ko dóor seen bopp di fëllaxoo suuf si ma ne xoola dëkk bi fii la toll jël kuur di mbugal sa bopp kuur ak ni mbol de toll nga koy dóor sa bopp di ko dóor rëng kuur yi di dóor jël suuf si di ko mbëllëx ci sa kaw di këppoo paanu ndox yi di përti naan nii di gaje gi mel ni gaynde simbkat ma ne xoola xeet yii xeeti nit luñ leen wax na ñoo ko def sañ nañ ko yii xeeti nit yii. yow xale bu jigéen bu gàtt bi tuddatuma tur de damay bañ ku ma duulali bàyyi naa tudd tur de ndax damay bañ ku ma duulali waaye yow xale bu jigéen bu gàtt bii seede yii ma dégg ci yow réputation yii ñu ma wax ci yow bés bu ñu nee yaa def lii nga taxaw nangu ne maa def lii ñu yóbbu la réconciliation des faits nga taxaw wax ne nii la demee dig taxaw tiim la ba mu leer ma ne yaa def lii dinañ la sàjjal sàjju njarndéem joo xam ne parce que yow abus de confiance nga def bu dee yow la yaa def. dama ne abus de confiance nga def parce que dama xamul naka la nit mën a nekkee doomi xaram di nekk ak nit ànd ak moom subaak ngoon guddeeg bëccëg ngay toog ci télé yi naan buñ ma xamee diw moo tax fu sama carrière egg diw moo tax diw moomu ànd ak yow wone la ba nit ñi xam la raxas say didim dindi say xetu pokotaan dindi sa ñuulaay nga xeesal mu génn la ba àddina bépp xam la mu jël la taf la ci boppam. soo gisoon ay doomeraam yuy ñëw sax ne dañ koo bëgg a rey boo ko gisee nga taxaw nga ni hey kii sama càmmiñ la wala nga ñëw ne ko fagarul am na ñu lay pexeel waaye ñu ne yow yaa ci bokk loolu sañoo ko. yow bu boobaa kenn du la tëj dañ lay taal pétrole lañ lay sotti xoseti neew ma yaa def de bu ma kenn duulal nag
mais bu dee yaa def lii bu dee yaa def lii bu dee yaa def lii dama ne Coura Mbissane waa police rek la ñuy xaar ñun daal police rek la ñuy xaar man gëwma live kat duulkat yi nga xam ne ku ñu nàmpal la ñuy wër soow mi nekk seen weeni dafa yàgg ba dafa varié live kat yi duulkat yi ndaanaan yi gëwma leen xanaa Kaliphone Sall sax tane na ci ndax moom ay intellectuel lay dugal gëwma site internet yi gëwma kenn patt pataaral bi dig def patt pataaral bi dig def dig niñ ne patt pataaral bés buñ ci génnee ba wax ak askan wi ba yeewi askan wi aha su boobaa nag ci lay gëm lan moo xew waaye nag yóbbu nañ diw jël nañ diw téye nañ diw wax nañ diw moo rey bu subaa ñu ne Modou Diop gannaaw suba ñu ne Samba Ndiaye gannaaw wante suba ñu ne Xajjatu gannaaw wante suba ñu ne nàngam gannaaw wante suba ñu ne nàngam ku ne ñu laax la ci man gëmaguma te man gëm naa ni waa DIC am nañu résultat bii waa DIC am nañu résultat bii xam nañ ne kan moo rey mais lan la ñuy xaar pour génn wax ak askan wi lan la ñuy xaar pour génn wax ak askan wi Kaliphone nuyu naa la Sall Ngaari tey live bi du yàgg waaye dama ne damay taal nee naa leen saa bu mu xëyee damay sàjj coow li moom dama ciy taq rip bu yaboo ñu ne mbaaye day góor jigéen affaire góor jigéen yi ñu wax moo tax mu dugg ci mbaaye day ay góor jigéen buñ waxee ne góor jigéen def nañ leen nangam mu jóg mbaaye day moom moo fekk Aziz Dabala ca këram rey ko mbaaye day moo jëndal reykat ya paaka mbaaye day moo nangam maa ñëpp ndeyam tey xam nga yéen da ngeen sensible sénégalais dafa ñeme soo waxee rek ba nit ñi commencé di la wax nit ñi di la woo naan la mandul tee ngaa noppi tee ngaa nangam bala ñu laay dugal mbaaya déggoo liñ la wax dama la ne man maa bëgg nit ñi di ma coow maa bëgg àddina bépp di ma coow moo tax may tàllaay fi di wax ay bal ñu koy dagg di wax ay bal nit ñi di koy dagg man xam nga ne bu ma doon rey lu nit Sénégal du ma dem ci Aziz Dabala su ma doon rey lu nit bu ma reyee nit rek ngeen yuuxu yéen sénégalais yépp ci en deuil ngeen ne xam naa ne dëju Aziz Dabala bi safu leen su ma doon rey lu nit Sénégal damay seet ki ngeen fa gën a fonk ma rey ko ndax yéen sénégalais yi lu leen di waaye di def dafa war a laal fu metti waaye du fekk koo xam ne nee nañ góor jigéen la du fekk koo xam ne nee nañ fecckat la du fekk koo xam ne sénégalais yi amaluñ ko benn importance maanaam dama koy laal su ma doon rey lu nit kii naan Mame Matar Gueye sax duma ko rey parce que amul benn valeur Sénégal su ma doon rey lu nit Sénégal damay dem fekk koo xam ne nii bu soolee sénégalais yépp ne gongo ma rey ko mbaa ma reylu ko waaye yéen ku leen rey yéen sénégalais yi bàkkaar rek la ci yam parce que da ngeen bari bàkkaar yàlla tere kay su may rey borom tiyaaba yi lay rey seeni tiyaaba ñëw ci man waaye boromi bàkkaar ak sama bàkkaar yu bari yii ma reylu la yàlla tere kii nee na ma mbàyyi invité Xelcom tamit bu fi yéegee dafa wax ci xale bu jigéen bi ndeysaan fi mu ne moom dafa am lu ko metti waaye man fi mu ne kenn du fi yéegati di défendre kenn fi mu ne man li ma dégg te xam nga man am na yoo xam ne bu ma ko dégloo sama xel day ñaaw waaw man am na yoo xam ne su ma ko dégloo sama xel day ñaaw du ma ne nag li ñuy wax am na mais am na yoo xam ne dafay téye xel
am na yoo xam ne dafay teey xel. man wax fa dëgg yàlla yii ma dégg nii ci commencement bi ak ni kaa bi commencé nii di ko mujjee nii su doon lii laa dégg premier jour wala jot naa ci comp lii ma ci compee premier jour kon duma défendre kenn, damay toog rek ne pat. waaw damay toog ne pat téye sama gémmiñ. waaye comme damaa teel a wax yàlla dimbali na ba sax xaabaabalu ma. comme damaa teel a wax yàlla dimbali na ma ba xaabaabalu ma. mais dama ne kaa bi dañ ko war a leeral. lii dañ ko war di coow di ko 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 coow réseaux sociaux bi yépp ànd di ci coow àddina bépp ànd di ci coow ba waa di génn firi askan wi. man nee naa leen ku ñu rey Sénégal sama yoon newu ci. Sénégal buñ leen reyoon ñoom ñëpp sama yoon nekku ci. élection yaa ngi nii Macky Sall ñu naan moo rey 20 xale moo rey 40 xale taaluma live. mbaaya léeg-léeg ñu yónnee ma vidéo mbaaya xoolal 600 xale dee nañu 400 xale dee nañu ay jigéen dee nañu dañ doon dem Europe mbaaya xoolal néew yi ma ne leen auzu billaahi mina sheytaani rajiim supprimer vidéo bi. mais deewu Aziz Dabala bi daf ma touché. Aziz Dabala deewam bi daf ma touché te yéen nag kaay yéen a gën a naafeq ci àddina waaye dee bi touché na leen. parce que ñii niñ leen reyee moo metti ku ne dangay xool lii bu doon yow la. ku ci nekk dangay xool lii bu doon yow la. parce que fekk nit ba këram rawatina ko feebar mais yéen est-ce que am ngeen xol ci yenn sénégalais yi laa wax est-ce que am ngeen xol fekk nit ba këram mu feebar mu leer la ne kii daa feebar ci li ngeen wax ne leen dama demoon sampi ji biteel nit ku dem bay samp biteel mooy wane ni sa deret sa yaram bi amatoo wig nga. parce que biteel buñ la ko sampalee li nga waroon a lekk ak wig bi ci sa yaram bi biteel bi daf lay mayaat force ñàkk nga force nga ne xaaral comme que feebar na ñàkk na force nañ profitoo dem këram. kenn xamul nag raison bi quelle est la raison de la tuer. démb wax naa ñu ne ma wax ju rëy nga wax mbaaye bàyyil moo taxit tëjee naa sama gémmiñ. lan mooy raison bi ba ñu ciy tudd ay jigéen ñoo xam ne ay xaritam lañ lan mooy raison bi moo tax kaay ma wax la nag léeg-léeg nga gis nit ngay ànd ak moom fekk mi ngi la yoral loo xam ne ci biir xolam bii Sango ne Biram Jigéen billaay duma nit li tax xaritoowu ma àndandoo ma man duma ànd ak góor duma ànd ak jigéen duma ànd ak góor jigéen duma ànd ak nguunu ngaana duma ànd ak lesbienne man awma xaritu góor awma xaritu jigéen awma xaritu nguunu ngaana awma xaritu góor jigéen awma xaritu lesbienne awma xaritu caga awma xaritu kenn moi seul. waaw képp ku ne mbaaye may xaritam génnal ma ne la da ngay duul réseaux sociaux lay waxee 3700 personnes awma xarit awma ko ci mbokk awma ko ci deret awma ko ci famille awma ko ci xaritoowuma kenn man moi seul man bu ma deewoon sax man naa suul sama bopp moi seul dëj sama bopp moi seul jooyal sama bopp moi seul jaale sama bopp moi seul parce que moi seul c'est sauver seul parce que kenn jaratul wóolu dans la vie man rek kese waaw non dama sérieux de et laaj ma ñu yor sama numéro man kenn duma woo jot ma
soo ma messager lundi damay toog ba 3 lundi soog laa wuyu laaj ko ñu yor sama numéro laajal ñi yor sama numéro Mbaye yor naa sa numéro 404 543 5768 laajal ñi yor sama numéro ndax Pape Mbaye danga ko naan kar mu ne allo man boo ma woowee duma la wuyu soo ma vocalee duma la déglu xanaa ma toog ba sama jinnee ñëw may scroller vocale ba gis daal ne allo sànni la benn vocal te ma la sànnee benn vocal du mat sax 30 secondes man sama téléphone bi defuma ko pour Mbaye noo def waaye Mbaye ñaa ngi laamisoo waaye Mbaye xam nga man sama téléphone lu ma koy doyee allo Mbaye am naa ngénte wala am naa takk wala am naa céet Mbaye am nga jaaro wiisu or bu ndaw Mbaye sa seeni des na Mbaye kañ ngay dem Dubaï dama bëgg a commander aha loolu lay doyee sama téléphone bi comme tubaab te téléphone looloo tax nit wut ko parce que téléphone c'est pour business waaye Mbaye yaa may daaneel ay yow Mbaye ni nga baaxee Mbaye man dama la bëgg Mbaye damay xeex pour yow kenn sant la ko lijjantiwuma la toppatool sa soxla parce que koo wóolu jegeel ko sa bopp moo lay toroxal ëllëg bëccëgu ndare kam nee naa la Aziz ñi ko def lii su doon jàmburi ci mbedd ma lii di ko dal day rëcc mais ñi ko def lii yàgg nañoo ñëw ca kër ga yàgg nañoo lekk yàgg nañoo naan est-ce que sax nekkuñu ca kër ga reerandoog moom lekkandoog moom naanandoog moom moo tax bàyyi leen fréquentation chaque jour je vous le dis ça bàyyi leen fréquentation baaxul wuyu kenn du ànd ak moom caga kenn du ànd ak moom góor jigéen kenn du ànd ak moom no yow bàyyi leen ma waaye man lu ma dal ba ma nekk Amérique gii di ko sante yàlla ci ndimbalu yàlla mbaaxam àndandoo moo ma ko teg man àndandoo moo tax ay nit di def anniversaire ma dem ca anniversaire ba ñu ne maa ko organisé ne mariage la woon àndandoo moo daan tax fu ma dëkk samay xarit toj koñ ba waa koñ ba xëy génne ma àndandoo moo tax lu ma ñàkk yow bàyyi leen ma waay ku bàyyiwul àndandoo yéen a ngi dégg ngeen